garde garde na def 1,500,000 pigeon bi ni genné ko ci man essence bi du yomb de 500,000 so mako joxone duma lako jaay bi nga yor ki mom sincèrement all gay momako jaay en père chouch 300,000 ki chouch bi 300,000 suma ci wax suma yarab da fay taw parce que tax dama baye lepp sama aduna baye lu bari ndax tax waaw bëgg ko ci sama xol andu ko ak sama nawlé ñun ñu bax ñun ño xamni lune dañ koy sekh mais pétahi aussi dañ ma rendre une fierté wa parce que luma am sama aduna tay ji pétah momako jox lén rek la gëm liggéey buma gisé né jaayum ndox mi dara nga ci ma dugg ci lén rek la dul def duma sacc duma wuruj duma waga jaar mais lepp lo xamné yaakar na né mën na tax doomu adama tekki dama ci xar suma tank tuba yi té suma la santé dara yow mi may liggéey lo suma la santé dara ngay traîner les pieds ma jog defal ko sama bop donc état d'esprit là il faut ñu comprendre lo jeune yi nelen tekki doomu adama c'est pas facultatif du lo xamné da ngay jël wala nga bayyi suma ci wax suma yarab da fay taw parce que tax dama bayyi lepp sama aduna bayyi lu bari ndax tax waaw bëgg ko ci sama xol andu ko ak sama nawlé ñun ñu bax ñun ño xamni lune dañ koy sekh mais pétahi aussi dañ ma rendre une fierté wa parce que luma am sama aduna tay ji pétah momako jox di kuy te baña yakamti ay ndaw ngeen karaw yu ñuul ngeen yor yalla yor lepp nak kenn yoru ko ku gor gorlu yalla jox la bu len ñe kenn ay etasam wala ay kërëm wala ay autom ba tax ngeen sacc noppal len police noppal len mbollem ni taxaw di japp ku djuba di noppal len ni ngi len noppal nak moy fexé djub ku djub noppalu lima bëgg wax dal moy xalé su bëggé bu maggé du tumu ranké té bu maggé am djom na sam ndax sam yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam da ko def muy nek lu barkel sam goné ko téla jogté raw say morom li sam nak moy yar ay jënd ñaari ciuji ginar yar leen ñu mëna jar 2000 nga jaay ko di leen jox xont ndax doto tala tok ci ay garant place da ngay tok dañ jëdé bampé hein non way dañ dem 140 yaay né ñaan na la xol xol da